loolee shariatu la ñëpp ci bokk yëpp wante fañ rawantee dëgg-dëgg jegewul foofa. boo demee ci dénkaane yi Sëriñ Tuubaa wax na ci ay bayit yu gàtt ne wa saxa mooy wér na ni loo xam ne kenn du ko sikki sàkk annal awliya al wasilin maa wasalu ila ilahil alamin bi kasratil ahmadi ka salaati wa hajji baytillahi wa zakkaati nee na awliyaullahi yi te mooy waliwu suñ borom la leen àggale ci yàlla du jëf yu bari niki kasratu salaat maa wasalu ila ilahil alamin bi kasratil ahmadi ka salaati wa hajji baytillahi wa zakkaati nee na waliwu yàlla yi la leen yeggale ci yàlla du ay jëf yu bari niki julli yu bari koor gu bari aj màkka gu bari wante lu leen fa yóbbu bal wasaloo ilahi bi riaya li jumlatil aadaabi bil annaaya Sëñ Tuubaa nee na ñooñu leen la leen àggale ci yàlla mooy ay teggin yu kawe moo leen àggale ci seen borom. teggin yooyee nag bokkul ak yi ndey ak baay di def ci doom ndax bu fekkoon teggin yi ndey ak baay def ci doom doy na kon sëriñ bi du gis benn doom parce que doom yi nga dajale ci ay kër lañ bàyyeekoo te seeni ndey ak seeni baay yar nañ leen wante wëlbatiku nag utaat sëriñ nag ngir mu yaraat la gan yar la. parce que yéen saatu salaam bi feeñu Sëñ Tuubaa dana ko ñii la topp yar leen te wax dëgg yàlla ku say waajur xam ci alxuraan dara wëlbatiku jébbal la sëriñu alxuraan xanaa yar nañ la. geneen yar gi yonent saatu salaam wax ne nañ ko def ci ñi toppoon Sëriñ Tuubaa gan yar la te tarixa bu ne yar googu leen moo tax a woote borom tarixa ba. tarbiya rek lañu woote baatu tarbiya baatu arab la li muy firi mooy yar gan yar nag mooy yar gi nga xam ne ku ko yaru suñ borom ne yaru la bokk nag nit ñi ne diw ko yaru la nit ñi bëri na kuñ seedal ak yar te yàlla seedeelu ko parce que fa yàllay xool ak fa nit ñi xool bokkuñu alhamdulillahi minna lazi minna talab ixlaasa sahya wa muraatal adab man yanzurul xuluba wa saraira duna lazi minna yakunu zahira fi yàllay xool ak fi nit ñi xool bokkuñu nit ñi yëre yi la ñuy xool jëf jéeg melokaan beeg foofu la seen bët jote yàlla suñu borom dafa jéggi loola parce que liy feeñ li ciy dëppoog dëgg dafa bëri waaw nit dafay ku mën a théâtre waaw théâtre mooy dañ laa jox rôle rek nga joué ko wante meloo noonu yàlla suñu borom dafa may loolu nit mën nay buux-buuxi ci biir te boo ko xoolee ci biti doo ko gis ñàkk koo gis ci biti nag ndax tax na nga ne waa ji ku baax la wala waa ji ku sedd la déedéet ki romb ne waajaa ngay bax-baxi ci biir koo ko wax dëgg te moo ne boo xoolee ci biti lenn la koy tegtal doo ko gis moo tax yàlla suñu borom bokkul ak nit mooy xool ci biti te ci biti nag mën naa bañ a dëpp ak li ci biir te li ci biir ay dëgg moo tax yàlla ne li ci biir lay xool li ci biti lum rafet lum jub ci biti nit ñi te li ci biir rafetul jekkul yàlla suñu borom amu ci soxla moo tax mu ne man yanzurul xulóoba wa saraira suñ borom mooy ki nga xam ne li muy xool mooy xol yi ak li xol yi làmboo ci biir xol ya nag su mënta baax su mënta jub su mënta defaru te defaru geeg baax gi mooy mu mel ni suñ borom gërëme rëy du ca nekk ngistal du ca nekk soxor du ca nekk bokkaal yàlla du ca nekk bu ca nekkee loo jëf ci biti lu mu taaru ci bëti nit ñi yàlla amu ca soxla yooyu leen ñoo koy yàq moo tax tarbiya mënta ñàkk tarbiya mooy génnee yooyu nga xam ne ku mu nekk ci yow mënoo jëf lu suñ borom gërëm boo demee ci shariatu loolu lay jàngal mooy lan balaa ngaa julli na nga laab mooy lan yàlla kilifa la te julli rendez-vous la sa diggante ak sa borom balaa nga caa dem faw mu am nombel ba ci saayir tey Macky Sall mii suñu borom teg muy président de la république comme joxoon rendez-vous booy dem ca moom da nga waaj yére ba nga gën a seerle boo ko amul sax àbbi ko ndax kilifa la woo julli noonee la mel ci diggante jàmm ak borom gannaaw kilifa la balaa ngaa dem ci moom bu fekkee da ngaa toj ne faaw nga laab wante junj la nag da nga ko war a dégg dañ ne boo raxasee loxo yi bépp bàkkaar bu loxo mos a def rek dootu ko jege bët yi noonu tànk yi noonu mbooleem ndox mi fu mu laal rek dootul def lu yàlla gërëmul ci biir ak ci biti wante ndax ndox moomu leen nga jëfandikoo tax na ba loxo bi moyetul yàlla ndax tax na bët bi moyetul yàlla kasa am na ak toj la goo xam ne boo ko amee sax njàpp dootul doy sangu set rek faw yaram wi yëpp laal ndox am na lu mu lay junj kasa lim lay junj mooy cër yi daa war a set ba noppi ngay soog a julli ji te julli saayir la ndegam suñ borom xol lay xool nag kon balaa ngaa taxaw ci jotaayam fexeel xol baax
am na geneen jàpp goo xam ne ni ndox mi raxasee cër yi bañ na laab nga ndox moomu leen noonu lay raxasee xol ba xol du laab su boobaa xol day sell. moo tax damay fal jox lu bari ne diggante set ak laab ak sell bokkuñu. set du am njëriñ mukk te laab ñëwul set ak laab duñ am njëriñ mukk te sell ñëwul. sell nag bu ñëwee bu fa laab nekkee bu fa set nekkee mat na sëkk parce que mel nga na suñu borom gërëm yi. neex naa leeral set yére koy def set yaram a koy def yére yi luñ set yaram yi luñ set te laaboo mënoo julli mu baax mukk boo ko defee sax sawara la lay jural. ki war a jàpp ndox nekk fi mu won ginnaaw ndox ma yére yi luñ set lum rafet ak luñ cher boo jullee du baax yàlla amu ca soxla faaw jàpp rek njàpp li ngir lan la laab wante laab boobu leen loo ko matale te selloo du la jariñ wa maa umiroo ilaa li yaxbudu llaaha muxlisiina lahu diin yàlla suñu borom daf ñoo digal ñu jaamu ko naam wante jaamu gi li fekk sellul yàlla mënu koo nangu ndax dafa bokk ci tur yàlla al xudduus mooy aji sell ji nag boo bëggee mu nangul la faaw da nga sell gi du yëre yee koy def sell gi du jëmm jee koy def sell bi xol bee koy def yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man atallaha bi xalbin salim. xalbin salim mooy xol bu mucc ci kiñaan ci rëy ci ngisal loolee kuñ yarul tàggat la mënoo cee mucc parce que yàlla daf laa wàccee ci kaw suuf boole ak ay noon yoo xam ne yooyu la ñuy sotti sa xol. bakkan mooy noon bi ci gën a doy waar seytaane mooy noon bi ci gën a doy waar adduna noonu bànneex noonu ay noon la yoo xam ne nit ki ñoo gën a garaaw ci moom te xamu leen gisu leen seytaane nit ñee dëgër fit rek waaye da ko mës a gis que ça yàlla moo ne ñu fa taqi zuuhu adwan xam nga su ma nee la diw yow lay bañ a gis sa noon la ngay njëkk a def mooy fexe ba remarqué ko ba bu waa yitale nga xàmmee na sa noon la yàqal laa ko tax a jóg léegi nag nga lijjanti nag nooy fexe ba mucc ci moom waaye seytaane sa noon la sa borom bi la gën a xam sa bopp mooy la sa noon la jàppee ko noonu te yow xamoo ko gisoo ko danga koy dégg rek mën na laa jàpp te doo ko jëf loo jëf mu yàq te it lu mu doon noonu bakkan ko gën a doy waar parce que bakkan daf laa nur lool te du yow te it ci yàqal la ak xañ la jaam yàlla ñoo war a jaam war la koo nangul moo ko tax a jóg te génnuñ la mën ngaa jëf lu baax lool ci bëti nit ñi bakkan yàq raxta loo xam da koy yàq inna nafsuna majbula ala ibai taatin maqbula sëñ Tuubaa nee na bakkan suñ borom daf ko mooñaale ci muy bañ jaamu yàlla ko suñ borom nangu moom loolu la bañ wa kawnuhu za yukaddiru sha'nul ubudiyati fi ma axbaru nee na mbiru jaamu yàlla moom nëxal ko ba mu yàq rek bu ko tax a jóg ca lay xëy ca lay gont waaw ndax nit kon warta fàggu xam-xam bu koy dimbali ba mu bakkan bëggee rax ci biir jaamu yàlla am lu koy yàq mu xam ko que ça lu war la farata la sëñ Tuubaa nee na boo ko yëgee sàkku ci xam-xam boo xam ne moo lay dimbali ba nga mucc ci moom fardun yu'at dafay farata boo xam ne dañ koy lim farata la ci yow. seytaane nee na melokaanam bu jiitu mooy boo bëggee jëf lu baax day fexe ba doo ko jëf ya'muru bi tarki ba bëggee def mooy la bàyyi jaru ko lu baax lu mu mënti doon nag jàngu alxuraan julleeg uti sëriñ bu mat sëriñ ak loo ci bëgg a def mu ne jaru ko sëriñ si dañoo am njëriñ dañ lay taal del wax la déedéet ak sa nga daal di toog nag alku ba faw wante farata la moo tax boo bëggee jëf lu baax daan la bàyyi jaru boo góorgóorloo ba jëf nag mu yàkkam ci loolu ya'muru bi tarki su may amil ya'muru bi ajal li koy yàqin boo bëggee jëf ma ne la paraxe ko julli yeeg koor yeeg asaka yeeg fi mu ne weeru koor gi ñëpp a yàkkamti mu jeex wante ñàkk xam yiw bi ci nekk tax sëñ Tuubaa yaa xëyri day fin la ko wax yow ngën jigan kasa wax nañ ne bu weeru koor jubluwaan daan wax ne fi mu ne day kenn talatul dara ndax gan gi jublu si kasa lu ko way laaj mu jox la buñ demee ba weeru koor di waaj a jeex wax nañ ne day lan la daan wax kenn talatul dara ndax gan gi bëgg a tàggu ndax fonkuñ ko fonkoon wante xool ñu ñun yàkkamti nañ mu jeex tey maa ngi koy wax keroog ne Sénégal mën nañ woor wante mënuñu wor yi waaw mën nañ woor wante wori lañ tëli képp ku woor weer wi te sellal ko weer wi jeex nga soppeekuwaat yow woor yi mënoo ko woor sax mënoo ko far parce que boo waree rek yàq la nga defoon ci koor gi loolu yëpp
la la koy jur mooy ñàkkaa defaru ak ñàkkaa baax te lépp fay baax ci nit wax naa ne kàddu yar yeggu fa kàddu rek a fa yegg nit bu xolam baaxee léppam baax bu xolam yàqoo léppam yàqu na kon li ma doon wax sànq ne seytaane boo bëggee jëf dalay tere boo jëfee mu yàkkamti loola kasa boo jëfee yàkkamti woo mu fexe ba nga gistal ci ngistal mooy jëf ji da ngay fexe keneen sant la ci ku dul yàlla bu dee julli au lieu nga tëju sa biir néeg julli ci ëtt bi ngay lal su ko defee gars yi xam ne yaa ngi julli boo waree sax sa socc di tifli rek ku la laaj nga ne damaa war kasa lu mu lay jural jëf ji yàqu rek yàlla mi ngi koy won yëg na ko gis na ko keneen bu ko gisul it ak kasa yàlla nangul la nga ciy wut keneen ki nga koy won ban cër la ci am jaru ko sëñ bi teg ci ne bu la ngistal loo nga bañ fam lay xaar mooy ci wan la jëf ji ne la doo moromu gaay jëf nga jëf ji yàkkamti woo ca ngistaloo ci mooy wanoo ko kenn lam lay wax nag mooy yow yemoo kenn gaay yaay doo seen morom fanaanee julli ba bët set waa ji fanaanee nelaw su yeewee nga xool ko bëtu la nga fanaanee la ma ko fanaanee ko gën su ko defee nag nga yaakaar ne am na loo tekki fekk ne déedéet ki la fanaan loo naafile moo ko fanaan loo nelaw da la ciy xiir xañ ko ko teewul nga cee yëg sa borom sant ci yàlla mi la ko baaxee te bañ cee gis sa bopp wa ma tashaa'uuna illa an yasha allah lu ngeen bëgg a jëf bu sottee yàlla ca ànd moo tax laa taqul shay'an inni faa'ilu zaalika hadan illa an yasha allah bul wax mukk mbir ne dinaa ko def du wut ne dañ cee teg ne bu soobee suñu borom kon bu sottee kan la yàlla la wante du yow kon sant ci yàlla te bañ cee gis sa bopp sëñ bi daan na ko wax moytu leen di gis seen bopp ndax ku gis sa bopp yàlla réer la te ku yàlla réer seytaane wommat la te ku seytaane wommat safaan ba képp la la jëme lan la ciy dimbali ñàkk a gis sa bopp lan mooy tax nga ñàkk a gis sa bopp di gis sa borom mooy ñu yar la tàggat la ba nga yegg ci yàlla yoonu murit looloo ko sos sëñ Tuubaa dafa waxoon ne fekk ma fi lu baax fekk ma fi ku baax te boobu da ngay jullee ko woor ak asaka yooyee yu baax la wante yow mi koy def soo baaxul dootul nekk lu baax moo tax boo ci dem ni ci yàlla diggee ak pay noonu la ci diggee tëkku azamul ibaadaat mooy asalaatu julli moo gën a màgg ci xeetu jaamu yin gi ñuy jaamu suñu borom wante fa waylun lil musalliin mi ngi ci alxuraan mbugal ñenn ñiy julli kuy julli di def lu baax mbugal fekk la ca na nga koy defee moo baaxul nekkul jëf ji julli baaxul de julli lu baax la wante yow mi koy def nag yaa baaxul kon mënta baax fondation bu dëgërul loo ca tabax maam bu ca sa kaw lay def julli noonu la mel koor noonu la mel asaka noonu la mel aqida bi nga xam ne moom nga koy defee su baaxul dëppawul ak ni suñ borom gërëmee boo ko jëfee yàlla suñ borom amu ca soxla dangaa war a mel ni nga war a mel ba noppi soo koy def moo tax ma ne jëf yi du ñoom ñooy def seen bopp du julli du mooy def boppam koor du mooy def boppam asaka du moo koy def boppam jàng alxuraan noonu aj màkka noonu nit moo koy def yow yaay julli yow yaay koor yaay tudd yàlla wante yow mi koy def nag bu fekkee baaxoo defaruwoo yooyu mënta defaru kon al madaris xabla al masajid balaa ngaa dem ci jàkka ji da ngay dem ci daara ji su ko defee la ngay def ca jàkka ja mën a baax ndax li koy baaxal yaa ngi koy jëlee ci daara ji wante boo buurlee nag daara ji dem ca jàkka ja loo fa def mënta baax ak lu jàkka ji rafet rafet lu ilimaan ba baax yow boo xamul na nga fa war a defee boo toppee ci ginnaaw yi du baax kasa ndax boo xëree ba ñëw dugg ci jàkka ji te jàppoo xamoo ko sax far da ngay def nu muy baaxee te it bu dee suñu yittee àdduna kenn ku ci ne fexe nga ba am góorgóorlu ak métier boo xam ne ci nga yaakaar a tedd àdduna rek nag léegi nag nattal dunduk àdduna diir bu gàtt boobu leen bu la xañee diirub àllaaxira nga xam ne ka alfi sanati ma ta'udun benn at ci àllaaxira mooy suñu junni at te foofu dund la goo xam ne ba faw la loolu mat naa bàyyi xel Sëñ Tuubaa daan na wax ne gis nga ñu nekk barsàq buñ del suwaatoon ci kaw suuf nee na seen kër ya lu mu jege jàkka ji kër ya du leen doy ca jàkka ja la ñuy sax nee na parce que lu tax seen kumpa daa dañ ku sa kumpa dañ nga sax ci jaamu yàlla te defee ko ñu ne ko suñu borom diggalee wante nag fii ngay nekk seytaane nax la ndax xamoo ko gisoo ko xam-xam bi lay dimbali ba nga mucc ci moom jegewoo ko sa bakkaat gaar la bëgg àdduna gaar la nga nekk di xëyal àdduna suba ngoon guddeeg bëccëg te du la jural dara wante mbaax boo ko defoon jëf da ngay jëfal àdduna sax dafay dellu ci yàlla
jàng na ci Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu mu wax ne wa amru dunya bi husni niyati yasiru mansuban ila al axira booy jëfal àdduna te yéen a ja sell dafay dellu ci àlaxira foofu la ñuy wax ne liggéey jaamu yàlla wante ca ka defar wante boo defarul di liggéey ngir mooy yàlla kooku ku la wax ne sa liggéey jaam dalay sànk rek waxu la dëgg di parce que caaxaanukaay yëpp alal la fay dugal te alal balaa nga ko am mën a liggéey que sax kon yow liggéey bay tax nga mën a mooy sa borom ku ne na jaamu yàlla ci yow di jaamu yàlla ci yow di kan la doon jaamu yàlla ci moom kii liggéey ngir teral waajuram kii liggéey ngir am lu barkeloo ci daara ji kii liggéey ngir yar ak njabootam que sax kii liggéey ngir bañ a torox ci kanam kenn kooku jaamu yàlla ci moom mën a jaamu yàlla parce que azaka daa war natt mburum koor dafa war aj màkk ci boo ko mënee yooyu yëpp ay xeetu jaamu yàlla yoo xam ci alal lay dal kii liggéey nag ngir fàggandiku loola kooku liggéeyam jaamu yàlla ci moom wante kii liggéey ngir mooy yàlla liggéey ngir caaxaan kooku ku ne la mooy ñàkkoon ko sax a gën ci yow parce que mooy tax alal joo moye doo ko am moo tax tey Sénégal soxlawaat na kilifa yoo xam ne dañuy teg seen tànk fa ko mag ñu baax ñu tegoon wante tey lii di riir ci dëkk bi nga xam ne fa dëgg nekk sax fa dañ yaakaar ne dara newu fa tey boo nekkee ci biir kër di sellal di góorgóorlu ci jaamu yàlla dañuy jàpp ne mooy ki taate doo tekki dara waaye nag tekki ci àdduna mooy lan kan a gën a tekki yonent bi sallallahu alayhi wasallam kan a gën a tekki Sëriñ Tuubaa kan a gën a tekki Alaaji Maalik kan a gën a tekki Omar Fuutiyu Taal lan mooy tekki xam nga alal tubaab bee ko dugal ci biir réew mi makruñu def ñu ay pexe bañ yaakaar ne alal mooy lu baax fekk ne déedéet newu fi woon ñoo ko dugal ci biir dund bi rek kon yow fexeel ba jot ko bu mu la yàqal sa dund dara wante tegal sa bët nag fa taxoon suñu borom wàccee ci kaw suuf alal loo ci am mu doy te it yàlla moo yor sa wërsëg te dina la ko defal wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha doo ko ñàkk ku fi nekk di nga lekk di nga naan di nga tëdd saa boo waree faatu wante yàlla na fekk nga yóbbaaleel sa borom la taxoon wàcceel ci kaw suuf boo ko yóbbaalewul sa dund ci kaw suuf si amul la benn njariñ te mbugal la lay jural gis nga kii mooy yàlla ci kaw suuf ñàkk fee yàgg ku jig gudd fan képp ku koy ñaan suñ borom la la war mooy nga ñaanale ko ne naa fi saxee lu baax waaye kay ñaan wér boo xam ne ci sàcc la koy def tux yu bon ak naan sàngara ak mooy boromam la ko fiy defee kooku fanam gàttoon moo gënoon ci moom parce que day tax bàkkaar yi du dolleeku te su boobaa mbugal dafa bàkkaar yem lay yem wante bu dee boo fi yàggee dolleeku bàkkaar képp la lay jural teel a dem ko gën moo gën ci yow di tawil lanaa humranaa lu ci sëñ Tuubaa teg saxiix lanaa badanan wahab naa rushda wa tawfiqa yàlla guddalal fan wi wéralal yaram wi wante na nekk ci njub nag képp wante bu dee ci leneen nag amul njariñ te ak jub xam-xam moo koy def ci nit xam-xam képp moo ko mën a def ci nit la la koy woon tey mooy boo jëloon ab nit bar ko ci bureau pour mu jubal fa faaw mu am xam-xam inspecteur de police ak lu dëngal nag nekkul triandeeg wala leneen jubal ci liggéey mooy li liggéey bi laaj bañ na liggéey bi baax na ni nga ko defee dëppoo nag ni ñu la ko digalee woon loolee faaw nga xam liggéey ko jaamu yàlla noonu la mel nekkul lal sijaada rek julli déedéet nekkul weeru koor ñëw rek nga woor mu jeex déedéet wante lu ci nekk da nga koy xam mën koo def mooy tax borom bi la ko digal nangul la ko lu ci am solo la moo tax boo demee ci téere yi sëriñ sépp ni ñuy soññee ci xam-xam tey nag fu yàlla ne jaar leen fa rek contraire ba la gaa yi ne jaar leen fa jàngum nasaraan baax na lool wante ndax dana jariñ ci bàmmeel ñun ñëpp dal nañ jaar nañ université jàng nañ tubaab wante ba nga koy jàng boo faatu woon tàbbi ci bàmmeel tey mathématique lu mu lay jariñ science naturelle noonu droit bi lu mu lay jariñ science éco lu mu lay jëriñ ci biir bàmmeel waxuñ bu ko kenn sàkku wante sàkku ko ngir sa teraangay adduna wante xamal ne nag bisa ngi ñëw di nga sukkuraat bisa ngi ñëw di nga tàbbi ci bàmmeel bisa ngi ñëw di nga tàbbi barsàq bisa ngi ñëw di nga dellu ci sa borom ban xam-xam moo lay dimbali foofu te li ngay sàkkoo bii nga xam ne moo lay dimbali ci àdduna noonu nga ko war a fàggandikoo borom guddi gii tey di Cheikh Ibrahima Fall loolu la yëgoon ci boppam daan na jaamu yàlla lool jàngoo nit nag parce que taalif na téere boo xam ne arab la ba mu jeex kon kooku du jaahil wante dafa am leneen lu mu bëggoon ak ndollal loo xam ne nekkul ci moom te it bu kenn yaakaar ne Sëñ Tuubaa la ñu ko topp nay sëriñ ngir wut ñoom baax wante yëg na ne ki koy def ci moom am Bàmba la
moo tax ci kim mujj mooy sëñ Ahmadou Bamba Sylla borom Taïba Dakar fa la mujjee bàyyee ko ba ñëw jox boppam Sëriñ Tuubaa te it sëñ bi li mu wootee wax na ko ujaddidu tawxiida wal furu'a maa tasawufi xawal buru'a li ma tax a jóg mooy beesal tawxiid ak tasawuf tawxiid nag boo déggee baat bi rek mën nga ne jarul uti sëriñ sax parce que mi ngi ci téere yi wante nag boo ko jàppee ci téere yi juum dafa am tawxiid bu xaj ci téere ak bu ci xajul tawxiid mooy wéetal yàlla kii di Cheikh Moussa Cissé mosu ci waxtaan ak génn kilifa ne ko tawxiid ñaar la mu ne ko benn la Cheikh Moussa génneel ko Masalik ñuy jàng di jàng ba àgg fi Sëñ Tuubaa wax ne fa tawxiidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxiidayni fa awwalun takkallumun wa saani taarufun laa turkian bayaani la ci Sëñ Tuubaa teg tawxiid ñaari xaaj la benn bi takkallum la takkallum mooy ay wax nag mën nañ koo tënk ci téere beneen ba ca des nag mu ne taarufun xam-xam la dañ koy xam laa turkian bayaani sama wax ji bu ko weddi bi ko kilifa gi gisee dafa wax Cheikh Moussa ne ko xam-xam bii de ci Sëñ Tuubaa képp la xaj Cheikh Moussa tontu ko ne ko Sëñ Tuubaa la xaj ci moom te xajul ci jaam ñi bi muy dem bàyyiwu ko fi lu mu def ci téere yi taalibe yi tax nga xam-xam ba ëmp na ko wante yàllaa fi jiitu te dara jiituwu ko fi moo fiy des bu ëllëgee te du fi des ak dara aji dund la aji gis la loolu yëpp ay sifaat ngay wax borom sifa yi moom anamu kasa te it nee na la moo la gën a jege sa bu mu xol te waxam du randu wa nahnu aqrabu ilaykum min hablil warid ñoo leen gën a jege seen bu mu xol te boo lambee doo ko daj boo xoolee doo ko gis boo dégloo doo ko dégg kon feebar gaar na la fa amuti wasila boo xam ne moo lay yar ba nga xam ne kumpa gi dox sa diggante ak sa borom day daanu kalla innahum an rabbihim yawma izin la mahjubuun xijaab boo ko dox sa diggante ak sa borom buñ ko baaree loo xool te gis ci sa borom te nit lépp lu mu gis boromam warmaal ko waaw loolu rek lay jural jàmm sëñ bi daan na ko wax boo dee gis yàlla ci lu ne mu di la defal yow ci lu ne ndax moo bind lu ne te loo ko gis mu def ko bunt bu lay àggale ci moom loo ko gisul mu def ko kiiraay liy dox sa digg ak moom wal iyaazu billah xam nga waajur a dóor nga fayu da ngaa gis waaj wante arifina billaaya ba ko waajur dóor yi moom day jàpp ne am na lu mu def suñ borom da ko naqari moo tax yàlla jël loxo waa ji dóor ko kooku du fayu benn waay waaj da koo tàpp ne ko ci waay yàlla ji kañ nga gëj a dégg sa borom mu ne ko léegi la ma tàpp ñoom dañuy jeex ci seen borom ba nga xam ne gis nga melentaan sax buy dox yàlla la ñuy gis te it wax dëgg yàlla moo yeey lan la fi waay def waaw lan la fi waay def nit nag xelam moo ko sonal wante kenn du ci dara xalaxakum wa maa taxmaloon mi ngi ci alxuraan yàllaa ñu sàkk li ñuy jëf te it ca loolee lay nit kiy dem di setantal ba dund tawhid bu kawe digganteem ak boromam du gis kenn lenn du gis lenn kenn nit ndax jeex bu mu jeex takk ci boromam gis nga loolee doy na teggin boo xoolee sa wéyjur yàlla ngay gis ci moom parce que tànnoo ko tànn la kan moo leen boole yàlla kasa ki nga dajal ci jamono nii ndax yow yaa tànn sëg ñëw tànnoo ko di waxtu sàngam laay judd ci barab sàngam laay juddoo ñi ñooy nekk samay wéyjur kan moo am pas-pas boobu leen ak xam-xam boobu leen ak kattan googu ba defal ko boppam amul kon boo amee koo dajal ci kaw suuf boo ko moom jamono kan la keneen la lu yëngu lu ne la ko yëngal da ko ëpp doole man nag damay faral di wax ne gis liy yëngu moo gën a yomb gis kiy yëngal wante saa boo gisee kiy yëngal dootoo gis kiy yëngu ndax kay yëngal ngay gis kooku nag saa boo ko gisee saa su nekk ci liy yëngu teggin képp ngay dox sa doxale sa diggante ak moom teggin boobu leen nag mooy yar pire diggante jàmbe borom du gis boppam ci dara du gis kenn ci lenn boromam képp lay gis warma lépp li suñ koy wax ci nag ju ne waraa fi kulli xalqin xaq man xalaqahu bépp mbindeef na ngay sàmmanteeg moom xaqu yàlla ci moom parce que du ci dara cër yi tey damay faral di wax lu bari ne ku sa tànk di metti ba tëral la war ngaa xam ne tànk ba moo boo doon borom ne ko tànk seddal mu sedd wante biir bi yow boo xefee sax moo la yóbbu laaxira ca la yàlla jaare ba fàtt te boo demoon ci waay yàlla bu jubóog yàlla bu nee yàlla na tànk bi sedd tànk ba sedd kon yàllay borom tànk bi la la koy xamal mooy jàng nañ ko en science naturelle acte volontaire ak involontaire léeg-léeg nga teg sa loxo foo xam ne leer na du yaa ko teg
waaw leer na la mooy moom la ñuy wax acte involontaire teg ko ci courant bi rek loxo bi yëkkati boppam léegi nag faaw loxo bi jóg ba noppi ngay soog a yëg ne loxo bi teg nga ko ci loolu doon lor borom a ko teggi parce que bu fa yàggoon tuuti mu gën a yàqu que ça gis nga acte yooyu leen ni nga ciy ñàkk yëgee sa bopp te yaa ko def noonu lañ la mën a yare ci yàlla ba nga mën a julli mën a koor mën a azaka jàng alxuraan jàng xasida fanaan ne ci tànt ba bët set te doo ci gis sa bopp di ci gis yàlla yi kese te su boobaa suñu borom nangul la ko looloo tax a jóg tasawuf te jëf jooju mooy jëf ji sell te moom la suñu borom di jël julli ba sa fii dagg yëree soppeeku ndax mën a jaamu yàlla rek te doo ci gis sa bopp parce que boo ciy gis sa bopp muy yàqu boo ciy gis sa bopp yàqu na bu yàqoo yàlla amatu ca soxla lan mooy tax ba doo ci gis sa bopp mooy yëg sa borom xam ne doo ci dara moo di ci xiir képp loolu nag yoonu murit bi ko sëñ bi wootee yóbbu jàmm ñi foofu ci defaru ci mbaax ci sell moo ko taxoon a jóg te it moom la ñuy doyee sëriñ ak ci tarixa bu mu mënti doon la leen tax a jóg mooy sellal jëfi jàmm ñi te neex naa gis sëriñ bi jàngalu la alxuraan jàngalu la xasida jàngalu la dara te li nga koy defal sëriñ bi la jàngal alxuraan defaloo ko sëriñu tarixa du gis sa mbaxana du toog ci kaw nga toog ci kaw te it sa addiya du ko fekke waa ki def ci yow alxuraan xamal ni ñuy julleeg ni ñuy koor ni ñuy jàppee yow doo ko defal loola xanaa kon kii li mu war a def ci yow daa gën fuuf la kële def ci yow te wax dëgg yàlla yow kii gisoo ci moom benn résultat kon naxante am na fa sëñ Tuubaa ko xëy ci moom mu gont ci yow defal la loo xam ne mënoo ko woon defal sa bopp moo tax diggante taalibe ak sëriñ lu lëj la ci jamono bi mu toll lu lëj la te it ki nga xam ne moom lay àndal muy Cheikh Moussa fi mu ci taxaw foofu la dane sëriñ si ngajj giñ làqatu di nax taalibe yi dinaa ko déjjati te it mi ngi koy def coow lu bari gi ñuy wax ci yàlla yàlla yeeg wax ju bari jeeg coow lu bari nekk mbooloo mooy dem fekk fa ñuy yàq ñuy defar boo bëggee xam la mbooloo ma làmboon da ngay dem ca ñuy defar wante bul jëm ci ñu mbedd bi di yàq mbooloo moo dem fekk ko fa sëñ Tuubaa li muy baax yooyu essentiel li ñuy baax koo ci làmb mbooloo fekk ci ku mel noo xam ne moom gërëmu ko kenn mucc ci kon Cheikh Moussa du ci mucc wante lim woote tàllal ko weesuwul ledd lu xam yàlla te moom taxoon a jóg sëriñ Tuubaa sëriñ Tuubaa di maanaam dex ku dem duy ku soobu ni mes bu génnee xam borom ku sàggan sànk faw te lab te doo duy doo set doo setal doo xam borom lii sëñ Moussa ko wax kon la muy tegtale mooy lañ woote mooy jël jàmm bi yar ko yóbbu ci yàlla fi ñuy tëjee mooy phénomène Baye Fall Baye Fall lu baree bari liñ ko jàppee ak lim doon bokkul nee naa maam Cheikh Fall ñun ñëpp xam nañ ne ci baatin la doon dox doon ci saayir baatin nag kenn du ko roy ndax da nga koo gisul li nga mën a roy mooy li ngay gis loo gisul déggoo ko boo làmbee doo ko doj boo ko royee kon li nga def wóorul de da nga koy xam te bala nga koo xam faaw nga am sëñ Tuubaa moo tax Baye Fall foo ko déggee mooy waaja am na sëriñ mat sëriñ te yoon moom aw mu nangul ko ñàkk julli geeg ñàkk koor geeg ñàkk azaka am nañu ko sëñ Tuubaa bañal ay mag ñëw nañ ci sëriñ Tuubaa siyaar ko ne ko Mbàkke de ñoo ngi lay sant bu baax ci li ñu defal dem nañ ci ba julleetuñ yu baree bari sax defatuñ ko sëñ Tuubaa ne leen bu ngeen delloo ngeen boole ci bàyyi lekk ak naan kasa lii wax kon Cheikh Ibra de te nag phénomène Baye Fall yow yaa xëy rek def ko sa bopp takk ñoñ yi sol yére yi kasa lu ne nga takk ko ci say loxo te kilifa sax amoo ko far mooy ko boo amee kilifa xamoo sax ba xam yoon wi nga jaar kilifa nangul na la ko kon amoo ngànt de li nga bàyyi yàllaa la ko sant muy julli moo la ko defloo koor moo la ko defloo asaka moo la ko def aj Màkka moo la ko defloo boo ko bàyyi woon ka nga amee dalaa waroon a jox yu gën yooya ndem mat na sëriñ wante boo ko wanee ginnaaw sëriñ sax amoo ko far te yow lii nga jàpp yaa ko tànnal sa bopp boo léegi yàlla na nga fay sa bopp yow que ça wóorul de am kilifa dafa gën lépp laa taf'al shay'an bi ghayri izni fal iznu surtout fi xubali sha'ni sëñ Tuubaa nee na bul jëf lenn te tegul ci ndigal ndigal mooy tax suñ borom nangu sa jëf ndigal ay tax suñ borom nangu sa jëf kon kilifa mënu cee ñàkk tey wàllu xaqiqa ci la Cheikh Fall doon dox tey bëri na ko ne Baye Fall la boo ne ko luy xaqiqa xamu ko sax jéemu koo xam yow ki ngay roy fam àgg sax jéemoo ko lijjanti
kon noo ciy jëriñoo sëñ Bay Jaxate ku dégg daraan wax ne parce que sëñ Tuubaa daan na wax ne dafa mel ni damay suul Mbay Jaxate du sulli wax na ko bis ne ko Mbay Jaxate willaaya bu doon loo xam ne luy feeñ la kon fu waay toll di seen sag willaaya kookoo wax ne roy ca gaaye mën ndox bul roy ca gaaye mën ndox kon ñu mucc nga la bul roy ca gaaye mënul ndox kon nga moyte xaru kàddu gu gàtt wante kuy woote wone Baay Faal la mën nga cee gis sa bopp bul roy ca gaaye mën ndox kon ñu mucc yow nga la bul roy ca gaaye mënul ndox kon nga moyte xaru maam Cheikh Fall ku mën ndox la kana ko jàngal Cheikhul Khadim kon fam jaar boo fa nee fa ngay jaar te yow ko xamaloon sëriñ bi xamalul la ko kon yaa ngi ci phénomène bu garaaw bu doy waar moo tax xam soo ko jëf dafa gën a wóor waaye làmbatu kese ak tolloole wóorul dalul xel kon mën nañ jëmale foofu waxtaan wi di sant sëriñ bi ndax bëggoon nañ sëriñ Tuubaa gëmoon nañ sëriñ Tuubaa yaakaaroon nañ sëriñ Tuubaa wante keroog bañ dajeek moom ci lañ xam kan mooy sëriñ Tuubaa kasa am na ay murit yoo xam si boo nee xam sëriñ moom neexut a dégg am na fu ma koy leeral ne sëriñ Tuubaa nee na sama maqaama ku dul yàlla xamul ko xaabat maqaam yi an siwal baakil karim ku dul yàlla bi ma bind xamul sama maqaam man sëriñ Tuubaa xam maqaam yi sëriñ bi nag taxul jóg kenn wante dafa am ci sëriñ Tuubaa loo xam ne boo ko xamee moo lay jëriñ yow mooy nam bëgg taalibe mel ko fa mu bëgg taalibe àgg fa mu bëgg taalibe dox ko xam loola nag wax dëgg yàlla dox ca lu ko gën bokkul ak jéem a xam maqaam mooy sëriñ bi amul solo li am solo mooy xam li lay may dara ci sëriñ bi te dara jiituwu ci am wasila te mat wasila sëñ Tuubaa benn waaye dana jébbalu ci kanamam mu ne ko ci sëriñ mat sëriñ ca lañ koy def wante du ko la neex rek waxte bi rijaala xam la soxba wala tusaaxib xomran aw sa raxba sëriñ bu la gën a bëgg àdduna dàqulaa jaamu yàlla boo ne kii moom mooy yóbbu ci yàlla ba ma àgg ci moom da ngay sànq sa bopp nax nga sa bopp jébbalu ci ki nga koy def da nga koy natt ba mu mat sëriñ te natt nag yombut de parce que aajoo na xam-xam ba nag mooy xoolal ña sa daara ja rek buñ melee naña sëriñ Tuubaa yoroon mel xamal ne kooku am sëriñ Tuubaa boo ko toppee jëriñ wax dëgg yàlla kooku lañ suñu borom baaxee moo tax sang bi dañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér te lim yéene ci mbooloo bi suñu borom dafa ko ci lu foog njortaan ñu ngi jégal ci kàddu bi baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah